asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu groupe imam Alioune Badara Ndao ngeen ziare baax di leen ndokkeel baax baax seen mbokk Medoune Diop ngeen ziare baax ñu ngi doon di jaale yaa imam bu baax a baax di ko jaareel bu baax a baax di wax ne bu ngeen gisee ma dugal li Abdou Karim Guèye dafay wax ci al imam Alioune Badara Ndao naan bi mu génnee dafa feebar yàlla dogal gaa yi gis nga leen ñu monté imam fi muy waxee ne moom ci kaso ba mu fa jógee siburu bi ko daan daane sax daane la tëb mbokk yi nun ay jaamikati yàlla lañ waaye bala ñoo nekk jaami yàlla dañoo jàng lu ñuy wax alquranul karim bu ngeen gisee may wax lii may wax ndax fii ci groupe bi laa ko wax ndax bari ci démb bi ma fi njëkkee wax di wax imam daam ku ma dànkaaf bari ci démb rek maa ngi koy wax ne ko wàllu ku toll ne imam ak darajaam de jaadu woon nañu xool sax li ko fi jële lana mu ne ma jullit du doxee noonu jullit gëmuñu nangam dàq ma am ay jàngat boo gisee groupe bi xam-xam la moo tax ma fi wax li parce que fekkee damaa juum dugguma ci xaasal dama ne ko jërëjëf waaye ci fii laa ko bëgg wax ndax dana ma déglu bii ci groupe bi ala kulli xaal moom dafa ñaaw lu autopsie te man sama ngëm-ngëm autopsie yàlla da koo digle daf ko digle groupe bu xam-xam laay wax li may wax bu dul dëgg nañ ko weddi da ngeen ne ma fu ko yàlla diglee ma ne la autopsie musta nekk mukk pour ki dee autopsie foo ko dégg ñay dund moo tax parce que ki dee moom dee na ba pare nga ne ma fu ko yàlla diglee ma ne la wa is qaala Muusa li qawmihi inna allaha ya'murukum an tasbahu baqaratan mais luy baatu an tasbahu baqaratan dëgg la autopsie ci ki xamul da koy ñàkkal fayda moo tax bi gaa yi ñëwee di laaj Moussa mu ne leen yàlla digal na leen ngeen rey nag ñoom daju na ko bu ñu fonto atattaxisuna huzwan mu ne leen a'uuzu billahi an akuna min al jahilin Moussa bi may waxe yéen xamu leen ko man maa ngi musu ci yàlla bokk di wax waxi wala may jëf-jëfi ku réer man bokkuma ci ñi réer li ma leen di wax bu ngeen ko defee da ngeen xam qaalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya waaw way mais la qaalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya nañu dellu ci alquran dama koy isaara ndax dafa am ci waxtaan wu ma nekk di ko wax fan yi waaye dama bëgg rek wax mbokk moomu ne ko autopsie ci alquran la ñëw li may wax koo weddi nga dugg ci groupe bi dajji ko bu fekkee alquran wax bayyin lana ma hiya qaala innahu yaqulu innaha baqaratun la faridun wala bikrun awaanun bayna dalik faf'alu ma tu'maruna qaalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma lawnuha qaala innahu yaqulu innaha baqaratun safraa'u faaqi'un lawnuha tasurru an-naasirina qaalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya déglu leen inna al-baqara tashabaha alayna wa inna insha allahu la muhtadun foofu dama ne lañ fay jàng mooy ku toll na yonent yàlla Moussa alayhi salaatu wassalaam est-ce que laa wax parce que la indi coow li nit la ñu rey ka rey mbokkam bëgg ko donn xëy taxaw ci pénc mi ne dañoo rey mbokkam te fokk justice am kuy àtte kenn nëpp fa moom a fa nekkoon kon wax naa la autopsie foo ko dégg du ki dee mais ñi fi nekk la parce que ñi war a dund ci kaw suuf jaadu na ki dee moom mënatul wax mais jaadu na ñu leeral ak deeyam pour ba léegi ñi fi nekk mën a dund lii mooy baatu autopsie qaala innahu yaqul innaha baqaratun la salulun tusiru al arda yow mi defee ne autopsie la tusiru al arda moom nag bi wala tasqi al harsa moom nag bi de du nag wuy bay ba lompoñ du nekk nag woo xam ne dañ ci dafay lompoñ nekkul nag wu rëy ba ëpp nekkul nag woo xam ne dafa xiiban musallamatun moom nag
laa shiyata fiha lu yàlla teg qaalul aana ji'ta bil haqq fastabahuha te it wa ma kaadu yafaaluuna mooy li waa jox xawuñu woon di ko def ndax dañ doon ñàkkal fayda autopsie bi wa ma kaadu yafaaluun lu alquran teg wa is qataltum nafsan faddaaratum fiha wallahu muxrijun ma kuntum taktumun wallahi bi ñu jëlee yàpp wi damay wax ne du nag wi lañ jël dóor ci néew bi du néew bi lañ jël dóor ci néew bi lañ jël dóor ci nag wi mais lenn ci néew bi loolu mooy autopsie waa ji ne ma nun duñuy xar dënn ndax dinday xar day wax rek autopsie man nga autopsie te doo xar ndax di pende ci cartel gi maanaam ki dee li ko rey lana cartel man nga ci xam diw di ko rey diw dafa xëy rek ay puumam yàqu lu yàq puuma yi en tout cas imam wax na ne daana fa noyyi xet goo xam ne yéen a ko déggal seen bopp dama ciy ñëwaat incha allah pour dama leen di wax rek ne ala kulli xaal dama bëgg gars yi boo lëggee bu ñuy wax ñuy wax ci lañ xam lañ xamul ñu noppi ca xam ne bu ñu nekkee ay ndonga daara nun ay ndonga daara lañ lu dolli ci ku ñun da caa dolli ko ay ndonga daara lañ lii ma wax nag bu fekkee da ngeen ko kenn da koo weddi ku mën a doon na ñëw ci groupe bi weddi ne autopsie dañ koo dàq ci alquran ndax waa ji dane ma sunna xamu ko loolu la ma wax démb waaye comme ci xaasam la ko wax te lii may wax du mbirum xaas déedéet lii mbirum groupe lii dama ko wax ñëpp déggu ndax ko ji mën a dem fu ne parce que nag imam Ndaw du n'importe qui dama jot faafa keroog ma ne ko faafa est ce que xam ngeen kuy imam mu ne ma imam kay xam nañ ci dara ma ne ko est ce que xam ngeen mu ne ma ne ko imam français ñoo gën a xam de mu ne ma am na luñ ci xam nag ma ne ko mu ne ma fan yee gis naa teewen le monde teg ci moom documentaire ma ne ko ñooñu xam nañ imam ala kulli xaal mbokk yi alquran a gi noonu ay yi ma jàng defe naa ki ne autopsie baaxul maa ngi koy wax ne ko yàlla dafa digle ñu autopsie ba mu koy digle nit a dee te mënoon na ne Moussa mu ne ko demal laaj ca dee mu wax la demal wax ak moom mu ne maa de mu ne diwa ma rek mënoon na nekk wala mënut a nekk dama leen di laaj yonent yàlla Moussa alayhi salaatu wasalaam bokk ulul azmi mina rusul sañutoon a dem ca ka dee ne ko ku la rey mu ne diwa ma rey dama ne xanaa koy wax loo ku mu sa wax yàlla wax loowul ku mu sa wax waay yonent yàlla Isa nekkul ci laytaay kayfa nukallimu man kaana fil mahdi sabiyyan ñu di ko wax loo muy wax kayfa nukallim man kaana fil mahdi sabiyyan yàllaa ko wax loo no waa kii wax loo ku musa wax kun xalaatutoon ne day wax jàpp leen ne mën naa wax loo ku daan wax xanaa léegi lii lu nit mën a weddi war naa d'accord ne yàlla amoon na sañ-sañu ne Moussa demal ci koor bi wax ko ku la rey mu wax ko waaye yàlla def parce que bu ko defoon day yem ci yàlla day yem ci Moussa ak Kader waaye autopsie bi mu ubbi mooy waral nun suñu bopp boo léegi bu nit deetee ñu xam li ko rey fii laa yem waxtaan incha allah la ca des nag dama koy live ñëpp déggu ko ndax lii waxu groupe la ci groupe imam Alioune Badara Ndao waaye am na yeneen wax yoo xam ne dama koy live Sénégal yëpp déggu ko parce que jaadu na ñu xam nit ñi dafa jaadu ñu xam bu ñu xamee nag fa man shaa fal yumin waaye wa man shaa fal yakfur seen mbokk Medoune Diop ne ñu leen ziar baax di leen doon jazakumullah kay allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira cheikhana cheikh Modou jazaka allahu xayran wa ahsana ilayk wa saddada xutak wallahi lii nga wax de mooy dëgg te di dëgg te di def di dëgg waaw nekk man loolu nga wax man mii li nga gis dafa bokk ci li ma gis waaw te dama gëm ne nag loolu moom mooy dëgg maanaam maslaa gi dafa ëpp waaw ñun dañoo xàmmeewul lan mooy masla ak lan mooy yoon waaye gis nga loolu nga wax loolu moom mooy yoon man li ma gëm te di ko doxe te awma ci genn werante mooy imaam ca kaso ba lañ ko liquité dafa doon ñëw doon yeggali li ci des parce que gars yi dañoo am rey yi yoo xamante ne reyu li nga rey tëdd dee léegi ak reyu li nga rey maanaam mu dox nangami at daal di daan waaw imaam dippi bi mu génnee ci kaso bi wérut dippi bi mu génnee ci kaso bi day sooxu wérut waaye loolu ñu gën a bëri mënuñu koo xam du lenn lu dul dëgëraayam ak njàmbaaram ak bëggam yiw gaaw a sonnam waaw maa ngi bokk ci laj na bi nga xamante ne ñoo doon ñoom la Xaadim Njaay xaadimul Quraan ji teewal waaye lii nga wax moom mooy li am
lii dafa jaadu ñu yëkkati ci kàddu daal di sàkku ci ki nga xamante ne moo jiite réew mi dimbali ko li nga xam ne moom mooy ministre bi yore wàllu adala ci réew mi moom mooy ñu xool mu laabasaat yi aju ci li war a faat imam Ndao dalil yaa ngi fi du jeex yañ ko doon def ci kaso bi mu ngi fi ree yañ ko daan teg waa tàngoor giñ ko doon tiimal nga xam ne même weñ ñi dañuy dee lu nekk loolu moom moo ko topp ba nii waaw man maa ngi doon waajal lenn lu gàtt waaye xam naa su ma ko defee ba noppi dinaa la ko yónnee nga gis ko waaw man dama gis ne teel a denc gi loolu erreur la dañoo waroon négandiku taxaw waaw ñu def maanaam autopsie bu leer sax xam ñan ñoo koy def ba xam mbir mii mu laabasaat yi ci aju yëpp amaa lu aju ci maslaha loolu leneen la li ñu war a def loolu leen la te mooy li Cheikh Medoune wax wa barakallahu fiik. léegi nag mbokk yi maa ngi nuyu Pape Abdou Kane léegi nag ma àggale ci li Abdou Karim Gueye wax bañ di ko montage si mu ne al imam salaame problème ma ne gars yi di ko montage lan la imam wax ba gars yi ne imam nee na bi mu génnee amul problème imam yal na yàlla yéen ko al imam Alioune Badara Ndao mu ne bi mu génnee daf ne siburu bi mu daan def sax defatu ko moo koy xam ngeen lu tax Kawlax nekk naa fa man bi ma daan def fokk li ñuy wax fokk defe naa Pape Abdou Kane mën na ko xam mooy fanaanee jàng bët set defe naa du bari ñu ko xam ci daara am na ñu ko xam fokk dañ ko daan def bu ma ko mas daan def ci Kawlax googu da ngay takk ay sagar yu bari say loxo ak say tànk ndax bañ yooyu màtt la yëg ngeen ne mbokk yi siburu lenn rek moo koy def lenn rek man ma duñ jóom maa leen ko wax te kenn du ko dindi laaj leen ku leen neex siburu lenn rek ko koy joxe mooy yoo bis bu Sénégal avancé woon ba bu nawet jotatee ñu pompe dëkk bi ba yoo du fi amati siburu bi dana wàññi ko maa leen ko wax bu jeexul tàkk dana wàññi ko léegi imaamu Alioune Badara Ndao wax na leen ne ci kaso ba def nañ fa xet yoo xam ne weñ yi seen bopp dañuy daanu di dee waaw mbokk yi fu weñ di daanoo di dee lii nag ba tey maa ngi leen koy laaj ku ci am xam-xam ku mën a weddi lii may wax indil dalil bi maanaam nii boo xam ne imaam nee na weñ ya dañuy daanu di dee mu leen di for ci pot waaw foofu nu fa aw yoo di nekke dama leen di laaj rek Sénégalais ku jafee waxal waaye dama leen di laaj nii bu al imaam ne weñ yi dañ doon daanu di dee mu leen di for ci pot foofu nan la fa aw yoo di nekke ku mën a weddi loolu vidéo ma man ma dun jóob laa wax benn vidéo dugal ko ma gis nga wan ma nga pompe am néeg weñ ya di dee ba noppi yooya di fa taxawaala ku ko mën na ko def maa ngi koy xaar gëm naa ne kenn ci yéen du ko def kenn du ko def parce que loolu mu xaal la kon siburu ba nga xam ne dalatu ko fa mënatu ko faa dal ndax loola yooyu ñoo ko daan matt yoo amu fa ndax weñ yaa ngay dee fu weñ ji dee nag yoo dafa taxawaalu lii moo waral ba mu génnee siburu ba dalatu ko loolu mooy dëgg ñu ngi leen di siyaare daañ ci ñëwaat mais comme ni ma ko waxee daanaka am na yoo xam ne live laa koy def waaye daañ ci ñëwaat parce que am naa ay dalil yu wér ci li xew la na donte am na ñu xamul li xew la waaye man xam naa li xew la na am naa nag naqar ndax dama ko yéex a yëg ñu ngi leen di siyaare aleykum salaam cheikh bi ñu ngi leen doog Pape maa ngi lay siyaare naa dañu soo ji bi ak léegi ala kulli xaal cheikh bi wallahi damay yéex a yëg rek damay yéex a yëg rek wallahi damay yéex a yëg rek wallahi yàlla xam na imam Ndao amul xaalis xam nga démb di ma dégg Dame Ndiaye di wax ma ne ñii xamuñu li xew imam Ndao du problème xaalis imam lim liggéey réew mi ak fi ko réew mi teg yow defe naa loolu di kenn wédatu bu ne kañot ci daanaka benn jorno 21 millions kooku loolu buñ bëggoon 100 millions ni ñu génne ko parce que fa la Sénégal tolloon ndax imam danaa leen wax tey benn mbir wax naa ko benn groupe léegi imam Ndao darajaam kuy indi chèvre kuy indi si imam Alioune Badara si koy le si imam Alioune Badara dama wax léegi ne leen bi ñuy tasee moom ca Kaolack muy àndut ak Abdou Diouf waaw chambre de commerce naa ko sama laaj bi démb man chambre laa ci waxtaan lépp danaa ko leeral parce que du moom dem na ba pare waaye ñi fi desandi sunu doom ya ca daara jay jàng parce que bu fekkee ne wax naa démb ci sama laaj ne leen Macky Sall ak ñi ànd ak moom am nañu ndam wallahi am nañu ndam imam Ndao am na ndam waaye nun amuñu ndam amuñu benn ndam loolu muy dëgg imam Alioune Badara Ndao am na ndam ndax wàcc na la mu bëggoon def na ko am na ko waaye ñii doon xeex ni lii du fi amee am nañu ndam ñoom waaye nun laa wax amuñu ndam parce que nun lañu def loo xam ne dama lay
li xew mooy imam Ali Badara Ndao ba mu ci 91 laa ko ci gis Kaolack ci chambre de commerce booba Abdou Diouf la àndalutoon Abdou Diouf jógee fi mu ñëw Macky Sall Ablaye Wade nekk ànd ak moom waaye mu sam problème waaye ànd ak loolu yëpp nag gisu leen mu joxoñ kenn ne moom laay ànd laa mosu leen ko dégg xam nga fan la problème tàmbalee bi imam demee ba yëg ne am na ku ma war a jàppale xeex bi day soppeeku ñu ngi lay siyaare